asalaamaaleykum di leen nuyu mbokk yi di leen ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ci Léona FM 89.2 waaye également ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci la chaîne Léona TV seen moomeel vraiment ñu ngi leen di nuyu di leen ziar comme ni leen baaxoo di leen ko defal chaque instant waaye di ànd ak yéen ci xew-xew yi nga xam ne moom mooy am ci société bi ak bu mu manti doon comme tey rek vraiment ñu daal di def déplacement actuellement ñu ngi fii ci gox bu ñuy wax Ngufat nekk ci commune bu Léona fii ci Ngufat nag lu doy waar moom moo fi daal di am niki bi nemmi ko fii ak ay weer war naa toll benn ba jàpp ay ñaar lu doy waar di am ci fii nga xam ne nii fi la nekk jamono ji ngeen ñuy seen moom mooy kër mère Jama lu doy waar di fi am moom mooy lan kër goo xam ne jékki-jékki rek yenn pàcc ci kër gi ñu gis moom muy jël di tàkk te loolu mu nekk lu doy waar vraiment moo tax tey Léona TV daal di ànd ak Léona FM ñu daal di ñëw vraiment daal di xool vraiment askan bi lan la ñuy dund fii nga xam ne nii moom mooy Ngufat gannaaw lu méttee métti li nga xam ne nii vraiment dal na seen kaw ni ma ko waxee woon rek bamtuwaat ko moom mooy jékki-jékki rek ñu gis kër bi am ruq-ruqaar yoo xam ne day tàkk tey bu fiy jëlee ban ni amaana fa lay yem ëllëg ñu nemmeeku ni feneen day daal di jëlaat lépp mu ngi am fii ci Ngufat incha allahu rabbi nee naa la buñ ci àndeek ñi nga xam ne ni ñoom la mbir mi dal seen kaw incha allahu rabbi dinañ ci gën a amaat ay information yu wér te wóor xabaar yoo xam ne nii seen gimiñ lay daal di jógee dem ci askan bi incha allahu rabbi ci jërë ngeen jëf askan bi tey nag ñu toog ak soxna Jama Ndiaye moom mi nga xam ne nii vraiment lépp ci kanamam lay xewe ndax lépp ci këram lay xewe dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoog askan bi nuyoog nit ñuy topp ci Léona TV waaye nit ñuy bàyyi xel ci Léona FM ñoom ñëpp rek gannaaw ba mu nuyoog ñoom vraiment mu dikk ak ñun ci lu doy waar li nga xam ne nii mu ngi koy am ñu koy nemmi ko fii ak boobaak léegi boog war naa def weer ak genn wàll fii ci Ngufat mère Jama ñu nuyu la ziar la bàyyi nga nuyoog askan bi waaye ñëw ak ñun ci li nga xam ne nii moom moo xew fii sa kër. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk yéen ñu toog ñoom Pape Gueye Ndiouga ñu ngi leen di jaajëfal mel na mbir mi moom ñoo ko gisandoo nii rek la demee depuis weer ak genn wàll ci la toll mais waañ bi nag ci la commencé woon di lakk ci waañ bi daal la commencé woon di lakk bi muy lakk moom ba fukki fan ak juróom bi muy doog a commencé la commencé woon di ko def bu lakkee ba amaatee 15 jours mu lakkaat ba yàgg mu bàyyi fukki fan ak juróom yi di def altine ak àjjuma ba yàgg moom àjjuma boo xam ne taal na ko ñaari yoon ci la continuer nag ba yàgg mu ñëw si suuru àllarba ci la continuer nag chaque bis bu nekk dina lakk ñetti yoon ak ñaari yoon néeg bu ne daal lakk na ko ñaari yoon ñetti yoon lakk na gannaaw kër gi côté li ngam yo fëlee ci ginnaaw la mujj a lakk tey ji suba boo nee fekk fa bagage yi ñu teg nii lay fekk nga teg sa bagage yi mu koy lakk te buy lakk ci suuf lay lakk dugg na si biir armoire yi lal yi si kaw la commencé woon di lakk mais tey buy lakk si suuf lay lakk si suuf lay lakk lépp loo teg bu koy commencé daal si suuf la koy lakk mais buy lakk day xeeñ nga ba kii ba yàgg di topp ba yàgg rek nga seen mu jëppati pataat mi ngi noonu daal ñoo ko gisandoo ñoo xam képp koo xamante ni si nii rek mi ngi noonu seeni loxo daal xale yi xanaa xool garde rek moom benn xale ñëw ko tëral ci néeg moom xale buy nelaw bu nekk fi nga koy teg ci mbaar mi jàkkaarloo moom mais xanaa guddi nga xam ne bu ñu demee ba sañta bañ guddi moom nga tëdd tëral xale waaye bëccëg moom xalaatoo tëral benn xale xalaatoo ko moom xalaatoo tëral benn xale ndax wóorul ndax xale xamul dara ne métti na méttiwul ndax ñun ak askan wi ñëpp ñoo ko bokk ndax képp ku ko dégg ku nekk rek yaa ngi koy métti loo ñi yor sama numéro ñi ngi woote téléphone ñi yoroo sa foo ne waaye nga ci jàpp sonn rek waaye yàlla baax na jaam bi moom day gëm ni lii da suñ borom ni danga fa jaar ñu dundee ko noonu ak doomu aadama yi ñu ko ànd rek ba keroog ba muy jeex waaw suur bi muy njëkk a tàkk nag boobu ñun këriñ sax lañ taale taaluñu sax mat te bis ba desee ba des yàlla mu tàkk waañu la njëkk a sox ñetti yoon waañ baa ngoon fii moom la njëkk a taal bi mu paree néeg bi ñuy denc bagage nekk fii ci la taal après nag ci la continuer nekk si néeg yi di rak boo ci alxuraan moom gis nga bii mooy ñetti yoonam sarax yi ñuy tegtal ñu ngi ci fu ne dem nañ fa daal fu ne gone yi moom fu ne dem nañ fuñ dem boo ma joxee lii bu soob yàlla du tàkk wóor ba ñeemu tàkk mel ni fii nii weer yi la commencé lakk wala yéen di ngeen a ñëw bi ngeen ciy dëkk amaana wala dëkk ngeen ci ay at boobaak léegi ngeen di doog a nemmee ku ne lakk-lakk ma ngi am wala lii yu bees la fi ci kër gi non comme ni mu def nii moom parce que moom waañ moom des fois waañ daan na tàkk waaye su waañu tàkkee xam nga waañ booy toggee moom nga rul su mu tàkk wala nga teg danga naan xale yi la xale yi nii si commencement ba muy tàkk si waañ bi dañ doon naan xëy na da ngeen sàggan xale yi lii laa waaye ba mu dikkee si néeg yi ñu tëdd nag di lakk si diggu lal yi dugg si biir armoire yi dugg si ron lal yi di yàq matériel ni ci la ñu xam ne lii
am na loo xamante ni si mbiru suñ borom la rek sant yàlla rek da ngay xam ne lii moom mbiru suñ borom la rek mbiru suñ borom la boo ko jëlee teg ko nen lu métti ne day métti fi nga war a jaar allah kulli aal da nga koy jaar mënoo ci dara tëdd xel mu dal moom da am waaye tëdd sant yàlla rek bu ko set nga jógaat day ko garder rek di xool rek sérieux rek foo toll moom sa bët ngi ci bagage waaw. mère Diama li leen dal metti na lool vraiment képp koo xam ne nii ñëw na fii nga xam ne nii moom mooy Cungu Fat doxantu ba ak si biir kër gi nga gis bagage yi ni ngeen ko génnee biir kër gi vraiment ak ni nga xam ne nii moom mooy njàqare bi nga xam ne nii waa kër gi ñoo ngi nekk ci njàqare non seulement waaye ànd ceeg waa dëkk bi parce que ñëpp gis nañ ni leen di taxawoo ba jamono ñooy wax ak yéen paa yaa nga ne di amal li nga xam ne mooy wàccee alxuraan bi pour jàpp ci ñëpp di wut saafara mu nekk lu metti lool vraiment te yéen ñi darit également ñu leen di masaw parce que également it nee naa la jàmm bi yenn yi moom la yàlla suñu borom di teg mais également it ñu daal di koy dundee ak xel mu dal di santaat yàlla bu baax a baax. ay guddi gi nii masan yi ngay la tëdd malaa yëpp lakk na leen soo génnoon nii ci gannaaw kër gi nii jalu yëre yaa ngi foofu ak malaa yi démb ba mu lakkee fee lañ jël sareet yi waa dëkk bi jël sareet bi roñ ko ni nañ ko teg fee ndax su ñëwee lakk ko mën leen soxlawul li ngeen soxla loolu la soxla fi tool boo dee di jal baa ngi fii ci ginnaaw ak matelas yëpp waaye soxlawu ko buy lakk lii ñu teg ni desandi nii yow lay tourné yaat di ko lakkaat mais ñoo ko gisandoo bagage yi moom yëpp yàqu na bu dee armoire taal na ko ci biir bu dee matelas wax nopp bu dee ay bagage yi ñu toogee dañ ko jëndi jiyaat teg coono bu méttee fi nekk waaye ñu teg ko ci loxo suñu borom rek ñoo ko gisandoo coono askan wi yëpp la yéen ko gisandoo nii. te moom li ngeen nemmee ko mooy bu taalee dara bu ëllëgee loolu du ci ñëwaat leneen loo xam ne nii laala boo ca lay ak kay li mu taal ni néeg yi bu si nekk taal na ko ñaari yoon néeg yi ngay gis ni ba barki dem matelas bi ñu génne woon tekk ne dañ jekko yàgg rek ñu seen ko muy tàkk te taaloon na ko ba pare taal na ko ñaari yoon ba pare ba mu taalee fee bañ daw fay ba pare bañ ñëwaatee fii la taalaat léegi ñu jël saret yi nañ roñ bagage yi mu yàq génnee ne ba xam dina ko taal waaye taxul mu dem te mi ngi ñëw ci kër gi nii di taal. mais moom anam bu muy taale maanaam bu fekkee dégg ngeen ni mu ngi tàkk bu ngeen dawee ñëw day arrêté boppam wala il faut que ngeen fay ba pare nga fay yaay fay mais da nga sentir ni yow am na luy xeeñ bu ko defee nga topp ci bagage yi yëkkati xool ni ba bi muy taal fee ci ginnaaw ñu ngi servi naan am na luy xeeñ waaye liy xeeñ doo ko gis tànk néew jëppet tàkk rek mënoo kaa gis moom mangoogu daal ñu yàq rek lay def moom yàq rek bagage daal moom yëpp yàq na leen yéen ko gisandoo nii moom yàq rek taal rek bu dee ëmb yëre la si suuf la koy taal bu dee matelas si suuf bu dee armoire nga tëj mu dugg si biir lépp lu muy taal daal ci suuf la koy taal muy def par semaine moom ci kaw la daan taal waaye ba mu demee ba dikk bis bu ne moom si suuf rek ngay fekk mu ko jëppee taal waaw foo dem ñii dañ naan la rab la ñii naan garab gi ngeen daggoon fii la xam nga moom mbir bu xasee dal sa kaw rek lu ne la ñuy wax ñii dañ naan lii la ñii ni leen waaw léegi xam naa ni rek vraiment ñu sant la gërëm la également masawaat la bu baax a baax te également am nañ yàqin bu wér a wér que ni incha allahu rabbi nit ñi dinañ leen dégg waaye nit ñi dinañ leen teg loxo dinañ leen jàppale incha allahu rabbi di ñaanat encore une fois yàlla na yàlla suñu borom bi tegg ji nga xam ne nii dal na seen kaw vraiment mu nekk lu metti lool parce que également koo xam ne ñëw na fi gis li nga xam ne nii moo am ci biir kër gi vraiment na nga xam ne nii vraiment yéen a ngi ci njàqar yéen a ngi dund lu metti nag mais alhamdulilah la ñuy wax sant yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla suñu borom bi teggi lépp incha allahu rabbi ba ngeen delluwaat comme ni ngeen ko tiyoon wala mu gën a taw feexe lool. ni moom ku ko seetaan ku nekk rek xam nga gone daal moom jeexal nañ ndax soo ma joxee lii la nga jox juróomi junni tey bu subaa nga daw dem ca kee ñi la dema ca kële nga dem ca kee te heure ba mu ko war a taal bu jotee da koy taal barki dem doo nga si mujj ba muy taal fee bagage yi ñu tegoon ne ñun waa dëkk bi daw nañ sax di ñu wallu te ñu ngi ci kër gi yëguñu ne mu ngi taal nga xam nga fee dafa xaw ruk ñun ci kër gi yàq naa sa mañ bay bëgg a génnee ñi ñu yuuxu ñëw waa dëkk bi sonn nañ kenn lekkatu wala nga nelaw fi nelaw yoo xamante ni si ni ñoom ñi fii lañuy toog xalaat bu waaye am waaye yaakaar ni boo fa demee boo indee dana arrêté indi ko ci kër gi wax dëgg yàlla seetaan ñu ci benn côté mbir askan waa ngoog ñoo ngi nii toog foo ko gisandoo côté bu ci waay mane rek te yàlla rek tax nag nga mangoog say loxo côté boo nga xam ne yàlla mën na ko ci nit ci wàllu ñaan wala yaa xam loo mënee rek ci côté bu ne te yàlla rek tax ñu ngi lay taalal loxo ak sonn gone yi moom wax dëgg yàlla sonn nañu te mu mel ni mère Diama metti na comme ñu naan metti na mais également askan bi am na ñoo xam ne suñu borom may na leen te incha allahu rabbi ñëpp ak ñuy déglu bu fekkee dafa am loo leen di wax ñoom ñëpp di leen taalal loxo kàddu ñaan da ciy bokk quand même
mais également nan ak lan wala fan lan war a jaare ba vraiment ñu may leen loxo. comme wàllu ndimbale ay ndaxte fi mu toll ni am na ñoo xamante ni comme boo nee dañ naan la su ngeen a mënoon a jox foofu waaye xam nga kër gu toll ni tamit ni ci biir mi jóge ci te la nga yoroon nga jeexloo tamit du yomb bu ko dee lu ci waay man rek lu ci waay man it mën nga xoolaat beneen teere rek xool ba xam ndax dañuy làmb rek xamuñu fan la moom daal mi ngi noonu seen ndox askan wi ñu ngi noonu gis ngeen niñ mel gis ngeen li fi xew lépp nag ñu teg ko suñu loxoy borom rek nga xam moom moo man képp koo xam mën nga te yàlla tax daal loo mën te yàlla tax rek ñu ngi noonu moom bu nee la génn rek nga génn yor kër gu toll nii tamit mënoo génn dem di fanaan ci keeg sa njaboot mënoo ko teelef kese mënoo faa dem toog tamit ak sa njaboot te amoo dara loo fa wër waaw loolu daal mooy suñu jaaxal fi mu toll nii képp waaw. ci jërë ngeen jëf askan bi santaat leen gërëm leen bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci Léona TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax kontaane waat leen waaye yéen ñu ñuy déglu ci Léona FM ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax vraiment mu nekk njàqare ci askan bi yëpp comme niñ leen ko waxee woon boobu ba léegi ngeen gis ko ci ay image waaye dégg ko ci ay kàddu muy fii nga xam ne nii moom mooy ci Ngufat nekk ci commune bu Léona biir région bu Louga vraiment lu doy waar daal di fi am fii ci Ngufat kër maire Jama Ndiaye nee naa la li fi xew moom mooy kër goo xam ne dañoo jékki-jékki rek ñu nemmeeku ni ma ngi tàkk mu nekk lu doy waar te boobaa kër gi dañuy dem ci ay matelas la ñuy lal wala ay mbàjj di ci nekk tëdd vraiment ak xale yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi ak lépp mu nekk lu méttee métti ñuy sàkku ci askan bi kullu koo xam ne nii rek côté baati nag bu mu mënti doon incha allahu rabbi bu fekkee am nga mën nga cee jàpp ci baati nag nu mu mënti doon waaye également ñi nga xam ne nii situation bi dafa xaw a doy waar critique lool ngeen déglu ko waaye teg ci seen bët vraiment képp koo xam ne nii pare nga pour jàppale leen muy nga wutal leen terrain boo xam ne nii ñoom dinañ ca mën a nekk vraiment dina ci baax moom mooy ci wàllum clôture si wàllum ciment ak wàllum parcelle ak yëpp vraiment képp koo xam ne nii rek pare nga pour jàppale leen incha allahu rabbi ñu ngi lay tàllal loxo vraiment nee naa la dafa metti mu nekk lu metti lool parce que nga jékki-jékki gis sa dëkkuwaay di tàkk te tey bu fiy tàkkee ëllëg fii jël te xamoo lan moom mooy sabab li dafa nekk lu metti lool muy xewe nag fii ci Ngufat nekk ci commune bu Léona ci région bu Louga fii ci kër maire Jama xam naa incha allahu rabbi askan bi dinañ leen jox numéro yi nga xam ne ni ñoom ngeen di yittewoo pour vraiment jaar ci seen ndimbal muy côté bu mën doon côté baatin côté social ak yëpp incha allahu rabbi bu ko defee dinañ leen ko officiel ngeen man ko gis waaye également man ci indi li nga xam ne nii moom mooy seen aide parce que